seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. ñi ngi sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi may dénk sama bopp di leen dénk ñu bàyyi xel yàlla ci la suñu njëriñ nekk tey ëllëg. waaye may fàttali suñu bopp di leen fàttali ni mbokk yi ne soxna su sedd si ñu doon fàttaliku démb fee ca Poroxaan nga xam ne dëkku fa gàddaay moo ko fa yóbbu, ndigal moo ko fa yóbbu, wuy ji wooteb diine moo ko fa yóbbu. kon dañoo wuy ji woon wooteb jihaad ba tax mu des fa ñu denc ko fa te boobaag léegi ëpp na téeméeri at ak juróom benn fukk. waaye mu doon koo xam ne xamoon na lool liñ koy doy ci àdduna, déggoon na ko lool ba noppi taxaw ca taxawaay bu rafet. loolu moo tax ba mu fi jógee lu mu yàgg-yàgg mu des di ndam taarix di ko ndamoo. waaye nit ci boppam di bëgg ci ku mel noonu, ndax wane na ni kon nit am na solo. kon xeet wi, jullit ñi, waa réew mi, àdduna war a jël ay bind ci moom, war a jël ci moom ay waar. saa bu ñuy waajal soxna yi ngir ëllëg fexe ba bu ñu màggee xam ñu leen doyee ci kaw suuf, waaye ñu mën koo taxaw taxawaay bu rafet ngir seenu tur mën fay des ba faw te dese fi nu baax. mbokk yi loolu aajo la yoo xam ne waxtu yëpp lañ ko soxla, waaye rawatina jamono yi ñu toll nga xam ne am na ñu taxaw temm ci bëgg soxna yi des di ñoo xam ne dañ leen di seen yitte jëpp màdd lay doon. alal yi àdduna seen yitte jëpp màdd lay doon, seen yitte jëpp bànneex lay doon. ñu leen di jariñoo ci di leen xiir ci fexe ba nit ñi bañ a tënkooti, waaye daf leen jumtuwaay boo xam ne luñ bëgg a tasaare ci fitna wala ab safaan ci ñoom lañ koy jaare, waaye di leen jaayee seenum njaay ak di leen campagne lépp lu ñuy woon nit ñi muy lu jàkk maa lu jagadi ñoom lañ jëfandikoo. seen xiima weesu na loolu, seen xiima ëpp na loolu. kon ñu bàyyi xel ni soxna si doon dunde ba tax mu am li mu am, na nga xam ne njaboot ñi cër bu mel noonu la ñuy seenu ci ñoom. bu ñu jagee àdduna jag, bu ñu mel ne neen wala asubillah. loolu war nañ ko bàyyi xel baax a baax. muy koo xam ne it ak dundam ay bind la fees dell. bokk na ci ñu ci mën a jariñoo mbokk yi ñoo xam ne jigéen bépp wàccuwaay, bépp cëru mbaax boo xam ne am yitte ak nangoo sonn moo koy maye, jigéen mën na ko am. kenn jàpp ne daa am fu ñu yem ci mbaax yi nga xam ne mbaax a koy maye, daf yitte daf farlu mooy tax moo koy tax am. soxna si wane na ne jigéen mën na ko am. kon ku ëggut ci yow la sa yitte kayut wala nangoo góorgóorlu, waaye ku yitteem kay mu mën a góorgóorlu rek mën a àgg ku baax àgg di ko nekk, ndax moom àgg na fa. waaye ñu mën a jàng ci ak dundamit mbokk yi ne jigéen liñ koy nawe ab taaram, xiimaam nekkul ci ay takkaayam, nekkul ci yemay sol, nekkul ci ay bagages yu bari yu mu am, waaye mi ngi ci ni ko yàlla bindee mu fexe ba mel ni ko ni yàlla bëgg mel ni, waaye di def liñ ko sant. loolu mooy taaru jigéen liñ koy nawee. li ci des lépp lu mu rëy ci àdduna, boo demee fii gis ay yéefar yoo xam ne dara yàlla gëmuñ ko, lépp lu yàlla santaane nañ ci sawar ba ñoo la ko ëppale. kon loolu du lu ñu ndamoo, waaye fexe ba saw doxin rafet, sa jikko mat, sa borom gërëm la, ñi nga seqal àdduna gërëm la, kenn xeebu la, kenn yebu la. loolu mooy ndamul jigéen. loolu soxna si wane na ko, ñu bàyyi xel loolu ne kon ndaw ñi nañ leen bàyyi loo xel ne seen yitte wër doon ay alali àdduna, ay takkaay ak i sol, waaye fexe ba doon ku ràññi ku baax. loolu mooy doon li nga xam ne mën nañ ko jàng ci dundu soxna si. waaye bàyyi xel nit ne ñun ñëpp mbokk yi kenn ku ne ci noonu fa ñuy mujj mooy diw mu fi woon rek fa la ñuy mujj. amul kenn ci noonu ko fi sax. kon nag fexeel ba fi dara te ba fi lu jàpp. loolu soxna si mën nañ ko jàng ci ak dundam, fexeel ba fi dara tamit lu jàpp, ndax ku fi bawut dara boo génnee ñu fàtte la. am na ñoo xam ne mbokk yi bañ génnee àdduna léegi ay fan la wala ay weer, kenn xamut ñoom dara, seen mbokk sax fàtt nañ leen ndax bawuñ fi woon dara. soxna si nag am na lu ëpp téeméer ak juróom benn fukk ba tey ji mu mel ne mi ngi fi. loolu mën na bàyyi xel. waaye dara ji it na nekk dara ju jag mbokk yi, ndax ku fi bàyyi lu jagut it nag dañ koy waxtaane bu ko defee say njaboot, say ñoñ buñ doxee di sëgg muy kersa ci ñoom, waaye nit ñi dañ ko waxtaane. xakki bu loolu waxoon de nit ki su génnee àdduna ci waxtaane képp lay mujj. fexeel yow ba doon waxtaan wu rafet. lii tax nga nekk waxtaan wu rafet nag mooy nga fexe ba fi dara tamit lu jag.
ku fi bawut dara kenn du la waxtaan ndax amul lu ñuy waxtaan ci yow ndax boo fi bàyyoo fi dara boo fi bàyyee lu jëgul nag waxtaan du am solo sa njaboot dañuy sëgg kenn du bëgg ñu xam ne yaa leen meññ. am na ci nit ñoo xam ne tey mbokk yi ñi leen meññ bàyyi fi ay njaaxum tax na ñi mu ñu dem ci mbooloo ne ñun ñu ngi bàyyi ko ci ñu ngi soqi ko ci diw loolu moo tax moytu te nag ku sàggan boo liggéey da nga mel noonu ndax loolu fi bàyyi nag moom boo liggéey danañ ko waxtaanee nit amul maqaama àgg ci loolu am barke àggul ci def luñ dul wax loolu sëñ Moussa Ka waxoon rahimahullahu taala am barke àggul ci def luñ dul wax kon nañu fexe ba di def tamit doon lu jot loolu mbokk yi boo liggéey danañu jëriñ bàyyi ko xel baax a baax nag ñu bàyyi xel it ne képp koo xam ne ñu ngi lay tudd soxna si ci mbaax ci askan wala ci bokk ci moom bokk ci njabootam war ngaa bàyyi xel ne ndono la fi bàyyi muy mbaax ndono loolu fexeel ba soot fexeel ba ku la gis xam ne nuru nga ko dara digg ma boroom rafetoon ne jaamukatu yàlla la woon jàngkat alxuraan la woon am naafilakat la woon taxawal ku daan taxaw guddi la daan ci xiir njabootam sëriñ bi nettali ne ba mu daan nettali ne nit ñu baax ñi dañ daan taxaw guddi boobu xamul luy taxaw guddi ay jàpp ne bu guddee nga taxaw rek la gis ngeen ak mbaax bu làndee la muy jur kenn xam fu mu yem kon loolu it dañ ko bàyyi xel mbokk yi jéem jéeyar njaboot gi suñ tiitar daal mooy fexe ba son njaboot gi jigéen gi koo ci gis ñu la kii kat nuru na soxna Jaara nangam di digg ma boromam diggam ak ay kilifaam ci àdduna diggam ak ñi mbokkaloon jamono te yilifuñ ko waaye ñu bokk àdduna rafetaloon na ñëpp diggam ak donge daara yi nekkoon ci daara ji mu nekkoon ñëpp gërëm nañu mbokk yi loolu mooy li am solo fexe ba kaw gërëm la suuf gërëm fexe ba kaw gërëm la suuf gërëm la képp ku ci nekk am nga jàmm fii ci àdduna bu àllaaxira jàmm rek nga am kon yàlla nu yàlla fayal soxna si waaye yàlla nu yàlla xiir ci ñu xeñtu boor lu cool yi bari bari nag lu yëngu bari bari lu wax ji bari bari nit ñi yàlla moom ni nga mel lay xool ak li ngay def ni nga mel ak li ngay def la ñuy xool coow yi mën naa bari de waaye nag ndax mel nga noonu boo di mel amul solo yàlla nu yàlla boole dimbali. مولانا محمد وآله أجمعين وبعد فإن من الدروس التي يمكن أن تستخلص من حياة هذه السيدة البارة